la yàlla may ay taalibe nit da ko wax boppam luñ ca diingat waxat lañu diingat Sëriñ Tuubaa def ni wajaara biya li xayri man biya taallaqo adan yalaaqil axbiya sunu borom ñi ma jébbal seen bopp teggil na leen lor yi nga xam ne dafa waroon a jëm ci biddéew akramuhum rabbi bi annahum maa yanjuuna min naqami baaqin xamaa sunu borom terale na samay taalibe ne lépp luy musiba wala mu di ak mbugal dana leen teg nabaam dunya wa axira naafiu bima bi taatihimul manaafiu loolu moom yaakaar naa ne ñëpp gis nañ Sëriñ Tuubaa nee na yàlla du jox samay taalibe tiraanga yàlla dafa joxe lii maye tiraanga la may taalibe lii joxe tiraanga boo ko amee bu jeexee day jeex waaye luy maye tiraanga da dul jeex sunu borom jox na taalibe Sëriñ Tuubaa lii maye tiraanga najaahumul baaxi min an-niiraani dunya wa axira wa min al-xusraani sunu borom musal na samay taalibe ci sawaraw addina ak wow àllaaxira sawaraw addina nag du wi lakke mooy sawar ak bañante wa nazaana ma fi sudurihim min xillin ixwanan ala sururin mutaqabilin taalibe yépp dañuy bëggante kenn ku ne sa morom am moo la gën a ngaam loolu ñoom dong la ko yàlla def sawaraw àllaaxira nag mooy wi ñëpp xam taalibe du ca tabbi Sëriñ Tuubaa ko wax haraba kullu man lahu shaqaawa ila siwaaya waliyattilaawa Sëriñ Tuubaa nee na ku yàlla nërub nga texe yàlla dalay xeer ci nga bañ a ñëw ànd ak man loolu it moo ko wax wa jaara biya lahum bil intihaa ba'da mamaati kulli xayrin yustahaa Sëriñ Tuubaa nee na taalibeem bu ne gannaaw bu duggee barsax la ko fa dale ba muy dugg àddina lu ko neex lay gis li kulli man biya ta'allaqa najaa min kadari dunya wa fi yawmi najaa Sëriñ Tuubaa nee na képp ku jébbalu ci moom mucc nga àddina ak àllaaxira te nëx nëxi àddina ak yu àllaaxira dootoo ko gisal ta'abusi ta'alluqin biya yazul bi jaahi man ilayhi wujjiha nuzul Sëriñ Tuubaa nee na ku ànd ak man sa coono jeex na ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam akrama rabbi kulla man ta'allaqa biya wa kulli bi amnin adlaqa Sëriñ Tuubaa nee na képp ku ànd ak man dootoo taggoo ak tiraanga te it mbaa yàlla googu mu ma mbaa yàlla itam fu ko neex jëm nee na mayaale nañ ko taalibe yi wa kulliya bi amnin atlaqa te du ànd ak lenn ci ñàkk ko lu jël bi yata'allaqa alladhina aslamu min jami asri duna man lam yuslimu wax na ne diine yi nekk ci diine l'islam yépp fu ñu mën a nekk ci àddina Sëriñ